man lu mel noonu man dundu naa ko parce que man dama teel a ñëw ci dëkk bi fii nii Amérique ma ñëw fi rek daal di am jëkkër sëy léegi nag am ak sama jëkkër jooju ay njaboot bi ma fi sëyee nag sama jëkkër nag xaw a doy waar daal muy africain la woon dégg nga sunu mbokk la daal di sonal ma trop sax sonal ma trop sax may jooy suba ngoon guddeeg bëccëg ma amoon nag ay xarit yu bari sénégalaise ba nga xam ne dañ may woo tout le temps pour laaj ma lan la mbaa yaa ngi ci jàmm bu ma leen waxee dañu naan ma massa ak di ma kii ak yooyu di ma massoo ak yooyu daal dégg nga ba nga xam ne nag ñu continuer noonu dégg nga ba sama jëkkër ji ñu daal di tàggoo ma sant yàlla bu baax bi ñu tàggoowee nag après bi ñu tàggoowee yow de yow comme njaboot nga yooyu est-ce que yow di nga fi amaat jëkkër yooyu ak njaboot man leen yàlla baax na daal mais yàlla def nag ma amaat jëkkër koo xam ni waa dëkk bii la mu ñëw rek jàppale ma sama business ndax sama business yëpp dafa arrêté woon dama fi amoon business man dama yàgg def business moo ñëwee damay am sama business su bopp so kooku jàppale ma sama jëkkër ji jàppale ma commencé waat sama business mais daal ma xool ni bi ma amee jëkkër ji ba tey am sama business ba tey kenn félicité wu ma ci ñoo ma sama xarit yu bari dañ maa bàyyi dégg nga koo ci wax ne ko lii ak lii bëgguñu dégg daal sama lu baax daal pour te dire bëgguñu dégg lu sama lu baax daal man daal ma ne xam naa kon la ma daloon ci sëy bale dañ ci kontaan parce que am na ci temps yoo xam ne koo xam ne dama daan wax ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg mais sometimes bu ma ko daan woo sax di ko expliquer sama jëkkër def na ma lii sama jëkkër ju njëkk ji di jooy damay sentir ni muy reetaane ma ne ko lu tax moo la waxee sama jëkkër def na ma lii ngay reetaan xam nga mais mu ne déedéet li ngay wax moo xaw a reetaan lu rek loolu moo tax ma ne ko ok baax na kon mais daal depuis boobu ba tey ma gis am na ci koo xam ne bi may am jëkkër dama ni ko man de damay am jëkkër waa fii la mooy sama jëkkër di ma takk nii man de damay am jëkkër dañuy takk sëy ba ci Sénégal fii tamit dinañu dem ci mairie bi semaine prochaine dafa ne ma taxawal ma noyyi ba pare man nag ma ni looy noyyi xam nga yooyu yëpp ci xeetu iñaan la daal xeetu soxor mais ma dem ba nga xam ni am naa sama business macha allah ñu may gis ndax comme léegi social media yi dafa bari affaire Facebook ak yooyu boo amee business sometimes da nga koy publicité ci Facebook mais même bu ma ko defee Facebook ñu gis ma journaliste yi di ma laaj maa ngi tukki maa ngi dem fii maa ngi def samay business ñu bari xam nañ ma fii ay ñu bari sax mais damay gis kenn duma ci félicité kenn duma ñi ci dara laa la wax Ndoye Bane kenn duma ci félicité duñ ma ni A duñ ma ni B dafay mel ni Facebook bi dafa sedd ay jàmbur daal ay jàmbur ci monde bi laa wax de ay jàmbur ñoo may félicité ak tuuti ci samay mbokk am na ci mbokk yoo xam ne sax kenn du ci wax dara mais nag ma xool ni iñaan baaxul. da ngeen di déconné de. gis nga ndaw si. waaw da ngeen di déconné. lu tax lañ def. ah. da ngeen di déconné de. lu tax. mais di iñaan fépp la. Amérique rek. non c'est que ndaw si dafa ma ko. xanaa déggu leen mboja. waaw. nit day dégg sa tur rek di bëgg a dee. waaw loolu de man loolu jaaxal na wala feebar la wala la. c'est que ndaw si. di mu nekk ci ay difficulté ak jëkkër ji di ko dóor di ko tot di ko sonal daal biir ci biir kii ba ñi ko doon defal naan ko muñal li koy yàlla la ko yàlla teggil patati nit ñu bari lañu ak ay mbokkam ak ay xaritam mais bi sëy boobu tasee yàlla dimbali ko mu am jëkkër ju koy jàppale di ko jàppale ba mu nekk nu mu tudd nan woman business woman bu mag ca dëkk ba télé yi di ko interviewé ñii nekk ci Facebook bi di ko interviewé ñi seen ñu bari xam ko ci réew ma mais ñooñu doon ko supporté naan ko yàlla na nga génn ci jafe-jafe yi ñoom ñëpp a ko daw dañoo mujj mer waaw mais loolu dafa dañu nekk ci société buy bañ nga am ascension boo amee une ascension sociale les gens essayent de te tirer vers le bas c'est dangereux gis nga ndaw si faw nga yàqule ñu bëgg faw nga tojlee ñu bëgg da ngay def nànk rek yàlla buñ bëgg waaw moo tax ñu ne li nit kii dundee yàlla bu ko noonan xam non li góor di dunde waaw li góor di dunde yàlla bu ko saay-saay xam yàlla bu ko saay-saay xam ndaw si yaayam ku liggéey la yàlla bu lay bëggee dëgg da lay tàqaleeg ñi lay tardeel moom na sant yàlla
gis nga ñaara ngi yoo xam ne nit da koy wax man dama koy bañ diw du bu rombee du nuyoo bu la nuyul bu ko nuyu. ah mais jeex na man loolu dalay noppal. non diw daf ma naan woo dootuma woo mais bu la woowul dalay noppal. ak diw yëgalu ma xewam. doon sonn naa tubaab nee na mieux vaut partir seul que d'être mal accompagné. dama ne ànd ak ñoo xam ne dañ lay tardeel. moom na sant yàlla. Boubacar nit da lay gis nga yanu sa paan mu topp la jàppal ma yenni la yërëmu la ci diisaayu paan bi de. di ci biir paan bi la bëgg a gis. waaw. ma ñama la beneen. ñu dem Roos da nga nekk benn xale bu góor ci quartier bi. di yéeg di gàddu sa saak di dem di ñëw. sonn bay bëgg a dee. ci sa jeunesse am na benn juumte goomu sa def maanaam nga violé nit wala nga sàccoon ñu jàppale wala nga def dara daal. am ñu ko xam ci quartier bi am ñu ko am. kenn du ko waxtaane dañuy noppi rek. ngay ñafe su fekkee côté politique la ngay ñafe di ñafe ba dugg ci parti politique wala nga yor su mouvement di ñafe ba jékki-jékki nekk ab député wala nga nekk ministre wala nga nekk directeur d'entreprise chef d'entreprise fenn wala nga am xaalis ubbi dara. gis nga lan la xamaloon yaa 33 ans. journaux yi lañ koy wax. dañ koy wax journaux yi. wala bind ko internet yi. mais su fekkee tekkiwoo dara. la nga defoon ba nga nekkee xale. kenn du ko xam. su fekkee par exemple say parents daan wër di yalwaan. kenn du ko wax. mais soo tekkee rek. fu da ngay gis ñu naan waaw moom papaam daan yalwaan fii wala yaayam daan yalwaan fii wala moom ba mu nekkee jeune defoon joué na diw sàccoon. amee saxaar gu yegg waxtu nag yitteelul kenn de ban. waaw saxaar gi tardé moo yegg waxtu yitteelul kenn. saxaar gi tardé moo yitteel ñëpp. mais jàpp naa ci ndaw si lu mu wax. góor gu ko dimbali. góor gu dimbali jigéen. ndeysaan. góor. waaw gu taxawu jigéen. waaw. xam nga nee na jëkkër ji moom da ko doon dóor. waaye jëkkëram ji da koo jàppale. mais am na lu mu ci teg jëkkër ji du africain de. américain la. waaw mais góor xanaa xamoo jigéeni Sénégal yi sonn bitim réew seen coono góori Sénégal yi ñoo leen ko teg. comme aussi góoru Sénégal yi sonn bitim réew seen coono foofu jigéeni Sénégal yi leen ko teg. yéen daal sénégalais yi yéen da ngeen am benn maladie. xoolal fii rek lañ xaj am benn maladie. mais man loolu jaaxal na ma fii rek lañ xaj ñun Sénégal fii. kese lañ xaj. man c'est que su nit du amee lu baax man ni ma ko yéene. dëgg sama xol damay kontaan man duma la sax xam. mais damay gis ni ngi. yàgg naa leen di wax ni ci réew mii. bu nit di def dara. na ko ñëpp jàppale mu am ndam. waaw bu nit di def dara. waaw na ko ñëpp jàppale mu am benn ndam. xam nga dañ maa gisoon ma sonn lool ci film Félicité bi. waaw. xaw ma Alain Gomis. waaw mosuma ko gis waaye sénégalais la. waaw moom rek lañ fi dégg ci cinéma bi muy ami ndam. waaw ma fexe Youssou Ndour recevoir ko fexe fii fexe ñu dem Sorano fexe fii ba yëf yi di jëm kanam. mais loolu kese la. mais loolu la. mais te ñaari yoon laa mës a gis Alain Gomis. bu Sénégalais di def dara. waaw na si ñëpp jàpp. mooy suñu ndam de.